jërëjëf mbokk internet yi gannaaw nii lañ leen ko waxee ba léegi ñu ngi ci fi nga xamante ne nii fi la ñaari xale yi faatante waaye ñu fekk ko fii koo xamante ni kenn dootu ko présenté aussi ci réew mi moom aussi mu nekk ci koñam waaye xale yu aussi nekk ay doomam dañu koy nuyu rek waaye jaale ko bu ko defee moom aussi mu indi ay leeral wala li nga xamante ni jot na ko xam ci li nga xamante ni moo xew. Aziz ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di rafetlu seen teewaay fii nii waaw. daa ngeen ñëw nag ñuy waxtaan mais ñëw bii moom te ñaanu ko yàlla te yàlla na fi gëj man ko te yàlla na fi gëj vraiment Samba nag moom wax na lépp fi ngeen ñu fekk nag moom fi lañ juddoo yoroo fi màggee fi muy ginnaaw raay gis nañ fi lu ne am na fi mais bii moom boo gisee mu demee nii métti ñu lool daf ñoo gën a jege ndax gën a jege gën a yaay la quoi te trop c'est trop. li ma waxoon ci yeneen site yi laay waxaat fii Samba wax na lépp fu ko waaye teg de dépassé na foofu parce que xale la quoi xale mooy avenir u réew li Samba ngeen wax sànq xale mooy lépp waaw te xale bi ndeysaan dëkku fi dafa ñëwoon rek seet si papaam vacances yi yàlla nag mooy bind destin mais problème bu amee après ñu xool solution beneen yoon mu bañ a am ñun nag sànq ba léegi bi ñuy wax foofu la ñuy waxee nag. peut-être dina am ñu ko dégg yaakaar nañu dañoo mer ñun ñu gëm yàlla lañ. problème bu amee dañuy xool solution. benn yoon ci naka mooy polémique yi dañoo bëri Sénégal fii nii li ñuy jàppee maslaa man gisuma ko maslaa dama daan nar feq la maa ngi koy wax sànq ba léegi du maslaa nar feq la ñun gënuñoo xam yàlla lu rafet yàlla moo ñu sàkk gënuñu koo xam lu baax gënuñu koo xam lu rafet bu tëralee ay sartam nga ne da nga koy gëm da nga koy appliquer da ngay def lépp boo ko mënul da ngay teg na le mais d'habitude Sénégal dañuy def yoo xamante ne wala dañuy wax yoo xamante ne damay sax tiit man. loolu kay tubaab loolu kay ba ma may dee man Aziz Dabala dama bëgg mu nekk parce que fekk amul dañuy gën a rey ba xam ne sénégalais yi ñoo gën a doon tapet couvre-feu ba mu amee gisoo ko xanaa 2 jours jàpp nañu di dóor gisate nga kenn ku jën dofuñu jën a jàpp leen sénégalais yi dañuy dof lu nii rek sénégalais gën a doon tapet. ki ko faat nag ñun ay doomu ginnaaw raay lañ xamante nañ ñun ñëpp ndax papa ji sunu xarit la waa ki faat ki ñu faat sunu mag doomam lañ faat papa ji rek moom ki ñu faat ni papa ji rek koñ bi nii buñ ko gisee balaa ñu ko gis yàllaa xam parce que day dox seen tafu ci miir yi soxlawul dara àddina yàlla xam na ni man dama feebar mais talot bi ma déggee affaire yi sama xol bi métti goo xamante ne démb. metti na metti goo xam ne dama ne man nu mu demee nii man mënatuma comprendre ban monde lañ nekk te pourtant war na mën a arrêté de parce que yàlla dafa tëral ay yoonam yow nee nga sénégalais bi yow nee nga yow yaa gën a baax xel yàlla yaa gën a intelligent yàlla nga ne noonu nañ def bii dee ñaa bii dee dafa léegi ñi dee la nag feek defuñu loolu booy dañu gën a mën a rey bii nga dégg mais barki démb yaa ngi dégg yeneen yi fi am yëpp ci banlieue bi mais léegi kañ lay arrêté dañuy toog nii nit ñi di rey nit ñi rek di rey nit ñi di rey ba kañ. il faut mu am booy yàllaa ko wax barki démb Mor Ndiaye suñu benn collègue bi ma gaañoo ci màggal Touba bi def soog ñu ne jullit du ñaanal dama koy waxaat parce que man fi Sénégalais yi nekk man nekkuma foofu man ay relais ma Sénégalais yi def ñu ne ci Sénégal jullit du ñaanal chrétien lu tax loolu yàllaa ko wax nga choisir boobu yow léegi benn yàlla la la wax ci ku rey lan la wax ci ku sàcc boobu arrangé wala jëluñu ko. kon ñun gëmatuñu yàlla dañoo nar feq te pourtant problème boobu suñu yoon newu ci parce que nag wax dëgg yàlla man waxuma la sax chrétien de mais yoxóot laa lay wax bu deewar ma ñaanal ko man gisuma yoxóot doomu aadama njaay laa gis te dama koy ñaanal. ndax bi nga xamante ni mbir mi am tamit nga gis xale bi nga xam ne moom lañu faat wala. Seydina Mohamed ne laa lay waatal man dama xaw a fragile xale bi sax miinuma ko noonu parce que ginnaaw raay laa juddoo Yorof màggee fi mais nekkatuma fi ndax liggéey bi. sama kër yaay gi nii mais bi nga ba ma xoolee photo bi sama àdduna dafa gën a tukki non boobu sax bëgg mu ñaanuma yàlla gis ko ndax dama fragile mais dama xoolaat xale bi mu nekk xale bu am avenir mu ne leen kii sotti woon na ba pare muy benn doom ci papa ji bientôt mu nekk adulte taaw bu góor am na rakk mais ñooñu ay xale lañ mais kii bientôt mu nekk adulte yàggul dara mu war a mën a aw papaam ñëw di seet si papaam
ay détails yu ñàkk fayda nga jëw te li ma ci gën a métti mooy dama koy waxaat 3 ans léegi nga ci génnee booy bi mu commencé mu bokk nag ci palmarès am à l'âge de 15 ans laa rey nit di ko vanté wu ñu naan bandi la muy gën a jóg dafay war a jeex léegi loolu lan mooy solution bi yow mais tey ji benn xale bu toogoon gis télé bi ñu am lu ñu def kenn nii balaa muy jamati dina xool fu muy jam wala balaa moo génnee paaka wala pusu di ko jam dina xool fu ñuy jam tubaab biñ na gëmuñu yàlla chaque jour peine de mort am na ci international bi tubaab bii ñu naan gëmuñu yàlla ñoom dañu ngi koy doxal buñ la mën sa tëj peine de mort tëj la à vie parce que lépp lu baaxul société bi dañ ko war a génne ci société bi mais Sénégal non dañoo doy waar ñun lu garaaw laa lay wax ak ñoo doy waar. Samba mu ngi koy wax léegi njaboot da nga koy waajal préparé ko waaw dañuy jàpp jur doom sànni pour ñoom da ngay jur doom sànni ci mbalit bi loolu nga jur non dafa bëri façon de mën nga jur doom sànni ko te sànni woo ko ci mbalit bi parce que toppatoo woo ko jàngaloo ko tegoo ko ci conditions yi bien mooy waral muy sàcc mooy waral muy def ku xiif sàcc te xale yi ñun suñu cas ñun ba ñu amee 17 ans lañ ñu daggal ndékki mais dañoo am jom. teel a bëgg lu baax teel a liggéey moo waral suñu jàng sax demeewul noonu mais léegi sens bi Aziz Dabala amoon foofu est-ce que sens boobu xale bi am na ko amu ko léegi ku xiif doo sàcc lekk kon nañ xool lu ñuy téye njaboot ji quoi vraiment xale boo bañee influencé ko la war ci moom da nga koy def en 100% su ko defee moom du namm dara bay dugg ci leneen ak leneen nañu xool lu ñuy juree nañ xool lu ñuy téye njaboot gi nañ xool lu ñuy yare xale yi ndax xale pour influencer ko dafay yomb yii yëpp xam lu ko waral jur nga téeméeri doom amoo loo leen jox soo xëyee yaa ngi uti loolu di nga tal yar doo tal yar moo am ci dernière génération bi te pourtant ki rey xale bu ndaw la ki ñu rey xale bu ndaw la. mais bi nga déggee loolu lan la def ci yow. metti na ma trop ça me fait mal barki Seydina Mohamed ça me fait mal xale bu ndaw jël kii dem jëm borom xaleem ça me fait mal parce que man moo tax ma ne moom kooku bu nekkee xale ci âge psychologiquement du xale parce que nag xale moom bu demee ba jëli ay paaka di jam kooku ne xale la ci waaw buñ kii bu la expliqué bu mu ubbee morgue bi gis xale bi non da nga naan lii est-ce que xale dina ko def xam nga tamit dëgg dañ koy wax Sénégal la ñoo tàmm rafetal loolu rafetal de loolu affaire danaar fekk la man gëwuma loolu rafetal la gis dëgg war koo wax waxoo ko nga ne dama koy bañ a wax kat ndax loolu affaire danaar fekk la ñu ngi ñaan nguur gi gis nañ liggéey bi mais vee leen ci xale yi vee leen ci bitig yi jaay bitig paaka yi parce que xale am na âge bi muy am warul dugg ci bitig di jënd paaka nga koy jox vee leen ci loolu fit bi xale yi am ñun amatuñ ko kii ñu ne xale la moo rey papam reyul de yaayam reyul de moom xale bi moom moo jam moo rey ana xale foofu kon tamit xaw ma fu mu ko moom laa lay expliquer nii xaw ma bitig ba la xaw ma fee la mooy intention la ñuy xool man intention lay jugé bu ngeen doon xeexante ba mu dee ñu ne ay xale la ñu doon xeex bu nekkoon xeer la ñu ne ay xale la mais moom muy kati paaka ba bay jam xam na ne lii day gaañe dëgg dañ koy wax deful dina jàpp ko jam ko boppam jam ko yaayam jam ko kenn ki mu doon xeexal ko jam da koo jëli ñëw jam ko tamit. yàlla leen yàlla sàmm ñun ñëpp sàmm xale boobu fa mu nekk tamit yàlla dimbali ko mais tamit dañ cee war a jóg de dañ cee war a jóg bu baax a baax affaire nar fekk yi ñu bàyyi ko la ñu war a wax kaa bi nañ ko kaa mu leer ñun jullit yi ñun suñu julli ñun ñu gëm yàlla ne dañuy pratiquer li yàlla wax nañ pratiquer lépp barki démb mondial suñu benn collègue gaañu ñoo war ñu ko ñaan ndax yàllaa ko wax yàlla lan la wax ci ku dee lan la wax ci ku sàcc jël leen yooyu wala yooyu arrangé wuñu ñun arrêté leen waay